طبيبي قريب هل سقامي تسمع dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi wéy di taataan xibaar ci seen chaîne bii di Info 228 TV Sénégal. ñuy addu wax ci mbir mu doy waar mu ngi xam ne xew na niki tey jii ci alxames ji muy ab accident boo xam ne accident bu métti la daal di xew fële ca Ngéwul ci département bu Kébémer maanaam benn oto la bu duggante ak benn oto particulière maanaam oto bu ndaw gannaaw ci gàtt rek ñaari doomu aadama daal di nañu ñàkk seen bakkan neen nañu nag yeneen doomu aadama yi nga xam ne des nañ tollu nañ ci juróom benn yoo xam ne am nañ ay gaañu ci boobale accident addu wax ci lu ni mel kili di Madiambal Diagne maanaam ñàkk déggoo rek daal dinay am seen télévision bi nga xam ne mooy 7TV gannaaw Madiambal Diagne ak Maimouna Ndour Faye gannaaw Madiambal Diagne mi lee ab émission boo xam ne dañ ko invité woon te mu waroon a ñëw bu ñëwul maam ñàkk a ñëw it tax nañu bari di ko envoyé ay message ci commentaire yi ngir di ñaawlu li ni mel gannaaw Madiambal Diagne ba mu génnee la mu expliqué daal ci compte Twitter mooy la mu njëkk a wax mooy moo ngi jéggalu bu baax a baax moom mi la di Madiambal Diagne gannaaw ba mu génnee ci compte Twitter am di jéggaloo koy baalu nit ñi nga xam ne ñoo doon xaar boobale émission moom mi di Madiambal Diagne delluwaat na ci kër gi le 7TV ngir amal émission boobee waaye gannaaw boo xam ne dem na fekk na ki la di beneen taskatu xibaar boo xam ne moo ngi doon amal ab émission boori 22h gannaaw fekk na ko muy amal ab émission mu toog di ko xaar gannaaw ba mu toogee lu yàgg nag da Maimouna Ndour Sarr daal di pareegul moom mu daal di wëlbatiku daal di dem nee na nag mbir moomu nekk na mbir mu ko metti ba tax na loolee jur na coow fële ca télé ba de 7TV kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen jox xibaar yu wér te wóor